asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen wax ne tey dama ñëw fas yéene indi leen benn secret bu baax torop si suñu mbokk góor yeeg jigéen ñi nga xam ne am na ci ñoo xam ne am ba léegi am guñ bànneexu am doom te ñëpp xam ne ne am doom am tax ndeer dafa neex dafa baax bàyyee ko fi ëllëg ñu la koy xoolee wala yor ko sax di ko dundal di ko teete bu màgg loolu dafa neex. ñu bëri nag dunduñ ko métti na muy góor muy jigéen parfois mën naa nekk si góor gi parfois mën naa nekk si jigéen gi day gën a méttee boo nekkee si kër amoo fa doom nga gis nit ñi commencé wax mu métti nga koy dund si xol métti na bu dee góor gi la itam nga gis ne góor gi parfois dana ko métti psychologiquement ak tam li koy nit ñi di wax diw mi est-ce que nangam na est-ce que nii est-ce que naa waaw kon nag tey ma fas yéene indi leen si dara jox leen ko. dëgg la nag am na si yoo xam ne si nii ñu ngi koy liggéey mais nag yooyu xam nga si gën a bëri daanaka boo koy wax nit ñi duñ ko mën a def waaye nag képp ku am jafe-jafe boobu man bu jokkoo ak man dinaa fexe nu may defee ba dimbalante si ak moom yàlla nag moo koy maye yàlla mooy maye doom yàllaa koy joxe waaye nag ñun dañ si def suñ kéem kattan si luñ si yàlla xamal waaw kon nag muy watiine ba suuf maanaam watiine ba naasi muy watiine wa zaytuun wa tuuri زينين وهذا البلد أمين لقد خلقنا إنسان في أحسن تقويم ثم رددنا أسفل السافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر خير ممنون وما يكذبك بعد بدين أليس الله بأحكم الحاكمين boo déggee ñu ne watiine ba naas yi nekku ne da ngay bind watiini ba pare tëb dem dal bind wa naas yi déedéet dégg sa bind xolonge bi naas déedéet waxuma loolu boo bindee watiini ba mu jeex da nga siy teg ay kii saar bu si topp bu si toppaat ba naas yi boo gisee ñu wax naan watiini ba suuf loolu da ngay bind watiini di si topp di ko si teg ba nga xamante ni bind nga naas yi ba naas yi jeex maanaam xolonge bi naas maliki naas ilahi naas min sharri waswaasi xannaas allazi yuwaswisu fi suduuri naas minal jinnati wan naas moom da nga koy bind moom tam yaakaar naa ne dina leer ndaxte parfois nit ñi da leen waxal mais dañuy desee comprendre soo ko mënti bind dama seet koo xam ne mënul ko bindal nga ne ko man kat damaa bëgg nga bindal ma watiini ba naas yi waxuma nga bind watiini ba mu jeex nga tegaat si naas yi déedéet watiini ba naas yi nga koy wax. bu ko defee mu bindal la ko su ko bindee ba bind bi jeex takk na ko bindee daxa sukkar bu ko mënee bindee daxa sukkar moo gën mooy daa yooyu nga xam ne duñ ko bindee feutre ndaxte lu ñuy naan la te nit ki lépp luy dugg si biir dafa war a leer dafa war a set waaw moo tax nekk toxique dégg bu ko defee nag loolu boo ko bindee ba pare watiine ba naas yi da nga ndoxu zam-zam nga boole ko ak moom mu nekk saafara góor gi di ko naan jigéen gi di ko naan ñuy surtout sax bi ñuy waaj a sëy ñu koy naan même sax bu fekkee sëyuñ sax man neen du ko naan sax si journée bi waaw bu ko defee incha allahu rabbi suñ ndëggu la yàlla suñu borom yàlla mi nga xam ne moo koy joxe di ko maye yàlla mu see def tawfiq boo amee doom bu ñuy wax soto àjjana boo ko si defee itam si saafara si dana gën a baax baat bi xam ngeen ko muy baatu yaa allah muy allahu boo ko déchiffré day nekk 66 bu ko defee allah boobu ngay bind lu tolloog 66 nag su ma jiwul mooy juróom-benn fukk ak juróom-benn mooy 66 lim boobu nga koy bind si allah rek ba tey daxa sukar nga koy bindee boo ko bindee ba mu jeex moom tam nga def ko saafara si ndoxu zam-zam nga di ko naan ku góor ki ak jigéen ki yàlla muy maye yàlla muy dogal yàlla dogal maye kooku mën a am doom incha allah kon asalaamaaleykum wa rahmatullah ba suba ak jàmm incha allahu rabbi